alquranul karim mooy téere bi nga xam ne moom la nu sunu borom jox ngir ñu di ci sukkandiku ci sunu mbiri diine ak sunu mbiri alaxira muy téere bi nga xam ne la jiitu woon ci xeet ya ñu jiitu woon li ci ëpp nettali nañu ko waaye ni ñu war a attewoo ci sunu diggante xamal nañu ko lay ñëw ëllëg te ak seegut itam wax nañu ko ci biir téere bi ay nettali yu baree bari nekk ci ñu àgg ci wax ne alquran yi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi ay nettali ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ca la ëppee te nettali yooyu nag li muy tekki mooy suñ borom daf cee jubloo xamle ña jiitu woon fan lañ jaaroon nan lañ taxawe woon ci ay digleem ak ci tereem ña ci defoon ay digleem lan la leen fayee waaye ña ci doon def ab safaan fan lañ mujj ngir ñun ñi nga xam ne ñooy nekk nii tey mu nettali ñu loolu ñu xame ci kuy def ndigalul yàlla fan ngay mujj waaye kuy def lu safaanook ndigalul yàlla lan moo di ak fayam ñu xame ci ne lim nettali ci ay xissa ci ñi ñu jiitu woon wax ne bañ defee nangam ak nangam dal na leen loolu du fi jóg saa boo xamee ne aw nit def nañ loo xam ne te ñi njëkkoon am na ñu ko defoon daañu xam ne fa yàlla jaaroon ak ñoom foofee rek lay jaar ak kuy def la ñooñee di def xissa yi di yu bari mboolem yonent yi ci ëpp suñ borom nettali na leen ci alquran waaye tey danoo bëgg a jël yonent bi ñuy wax sayidina Luut jaar bu gàtt ci histoire am sayidina Luut am nañu wax ne mooy ki njëkk a gëm sayidina Ibrahim alayhi salaam bi mu ñëwee di woote bokkoon ci ay saxaaba maanaam bokkoon ci ñi ko gëmoon ci biir ak ngëmam suñ borom jël ko def ko ab yonent yónni ko ci weneen xeet wu bokkut ak bi mu yónni woon sayyiduna Ibrahim ñu bari xam nañ ne yonent yi bu njëkk suñ borom ni mu leen daan yónnee paru xeet lay yónni aw nit aw xeet dañuy nekk fee wala aw waaso am lu nekk ci ñoom ci ak ndëng mu yónni ak nit ci ñoom ngir mu jubbanti leen teg leen ci yoonu njub loolu moo waral sayiduna Luut mii bokk ak jamono sayiduna Ibrahim waaye bokkuñu woon aw nit wuñ leen yónni moom sayiduna Luut suñ borom daf ko yónni ci nit ñoo xam ne fu ak ndëngte àgg rek ñoom seenu ndëngte fa la tàmbalee jëm kaw lu bon lu ne ñu di ko def yemuñu woon ci liñ leen gën a xame waaye dañoo doonoon mooy ñi ñu woy tey ay agresseur dañ caa bari woon ñoo xam ne dogaali nit rey ko nangu alalam ak yeneen yu bon yu bari rek daal ci gàttal daan nañ ko def waaye biñ leen gën a xame bi ci gën a siiw mooy jëflante góor ak góor ci wàlluk sëy muy loo xam ne ci ñoom xeet woowu ñoo ko njëkk a def ci lu yàlla bind moo tax suñ borom di ko nettali ci alquran ne ba leen sayyidina Luut di wax naa leen atatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin yéen a ngi def ñaawteef woo xam ne ci li yàlla bind yéen a ko ci njëkk a def te muy góor ak góor guy jëflante ci wàlluk sëy sayyidina Luut waar leen kem kattanam lu mu xam ci lu baax lu mu xam ci di leen moytandikuloo lu mu xam ci loo xam ne bu leen ko waxee dana tax ñu deltu ginnaaw ci li ñuy def mu def ko nekk ak ñoom diirub ay at yu baree bari te amul benn njariñ ñu néew ñoo ko gëm ci njabootu boppam ay doomam ak soxnaam te am na sax ci ay soxnaam koo xam ne moom gëmu ko woon bokkul woon ci ñi ko topp yemuñ ci ñàkk koo gëm waaye di ko naqaral di ko ñaawal di ko wan ak xeebeel ba àgg ji naa ko bu fekkee ni li ngay wax dëgg la andi wàcceel mbugalum yàlla ci ñoom itina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin bu fekkee li ngay wax dëgg la kay wàcceel mbugalum suñ borom ci suñ kaw yàlla ñu ci yàlla musal ñun ba mu demee ba gis ne nag ñii moom naagu na ci ñoom yaakaar tut ci ñoom ak ngëm mu ñaan boromam ne ko maa ngi la ñaan nga dimbale ma
te dox sama digganteeg nit ñi nga xam ne lu ñaaw la ñuy def qaala rabbi nsurni ala alqawmi almufsidin bi mu àggee foofu suñ borom dafa yabal ci moom ay ndaw maanaam ay malaayika waaye dañoo ñëw melokaanu nit yore jëmmi ay góor te xam nga foofa comme jëflante góor ak góor ma fa xew ñu fekk ko ca àll ba doon ñetti góor mu xaw a tiit ñu ne ko nag bul tiit te bul ragal sa borom moo ñu yónni ci yow waaye laata muy xam ne sa boromam moo leen yónni dañoo ñëw rek mu laaj leen fu ngeen jógee ak lu ngeen di dox nangu wuñ ko tontu ne ko daal liñ bëgg mooy nga ganale ñu rek mu jéem kem kattanam ngir ñu bañ a agsi ci dëkk bi ngir xam ne nit ñi nekk ci dëkk bi li nekk ci ak mbon te bu ñu yëgee ne am na ay gan yoo xam ne góor lañ danañ ko song danañ def ci ñoom ñaawte foowu ñuy def lu ne mu wax leen ko fu ne mu jaar fa ngir bañ gan ñi bañ a agsi ci dëkk bi waaye gan ñi itam taxaw temm dogu ci ne ko faw danañ dem ca kër ga ba mu demee ba xam ne mënuñoo ñàkk dem mu ne leen kon da ngeen may ba guddi ba jant bi so ñu door a ànd dem ci kër ga ndànk ñu may ko loolu ñu bàyyi ba jant bi so ñu ànd dem ci kër ga naka lañ dugg xam nga wax naa leen léegi ne leen soxnaam moom Luut bokkut woon ci ñi gëm maanaam ci way kàccoor yi ci la bokkoon buñ nee nag jëflante góor ak góor mooy jëflante góor ak góor ak jigéen ak jigéen maanaam moom soxnaam soosu daf daan jëflante ak ay jigéen ne moom naka la gan ñi dugg si ba toog rek mu gaaw rocc ku génn dugg dëkk bi fenn fa ne mu dugg fa ne leen Luut am na ay gan yu góor ñëw leen ñoom ñëpp waa dëkk ba ñecce di ay saay-saay ñëpp faq daal di ñëw ci buntu kër bi taxaw ngir fas yéene dugg ci kër gi ngir bëgg jëflante gan ñooñu mooy wa jaahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna as-sayyi'aat ba dafay gudd bu ñu ko bëggee toppe noonu waaye bi ñu ñëwee taxaw ci bunt bi di wax Seydina Luut taxaw naa ak ñoom di wax kem kattanam di lu ne mu dugg ca ngir bañ ñoom it ñu dugg ci kër gi waaye ñoom it ñu dogg ci dugg ci kër gi bi ndemee ba xam ne amu ci pexe nag malaaka yi ñëw xamal ko ne ko nag bàyyil noonu ñun yàlla moo ñu yónni ci yow duñ mën a agsi ci ñun mukk ba mu ñàkkee pexe ba ubbi bunt bi ba ñoom ñu fas yéenee song si ñooñu la suñ borom wax jox ndigal malaayka moomu mu muur seeni bët wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum maanaam dafa leen a gumbaal ñoom ñëpp kenn xamatut fooy jaar bi ñu defee noonu nag suñ borom jox ndigal Seydina Luut ne ko nag ñi la gëm gaaw leen génn dëkk bi balaa bët set ndax ñii dëkk bi bu bët setee li leen di dal ci la leen di dal mu ne ko fasri bi ahlika bi qat'an min al-layl wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu bi qarib àndal yaag sa waa kër ñi la ci gëm ngeen génn dëkk bi ndax bu ngeen fi fanaanee du wóor ci yéen ndax ñii li leen di dal bu bët setee rek dana leen dal ba bët setee yàlla ne falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha dañoo yëkkati dëkk ba suñu borom daa jox ndigal malaayka ñu yëkkati dëkk ba mu jege asamaan su ñu wëlbati ko la féete woon kaw nekk ci suuf li féete woon suuf nekk ci kaw ñoom seen biir foofu la yem kon loolu mooy mujjuk ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef woowu nga xam ne ñu ngi koy gis ci sunu jamonoy ji mu bari lool te yaatu lool waaye liñ ciy jànge rek mooy kuy def lu mel noonu la ca yàlla waxoon rek moo ci am suñ borom bi mu waxee lii ba noppi dane wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id bi mu leen defee li mu leen di teg mbugal mi mu leen di teg bi mu leen ko tegee maanaam du men mbugal moom rek ay xeetu mbugal yu bari dal na leen ci diggante bi damay bañ mu gudd waaye ba ca mujj rek mooy dañoo wëlbati dëkk ba la féete woon ca kaw nekk ca biir ñoom ñëpp ñu ànd ak seen lépp rek mboolem ku bokkoon ci ñi daan def ñaawte foofa yaag la nga amoon lépp ci alal ak lépp rek dañoo ànd dugg ci biir suuf si yàlla nag ne wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id nee ma def ñee nag na ngeen xam ne képp ku def lañ defoon yar baa ngi nii ni mu def li mu waxoon ci firawna banaan fa sabba alayhim rabbuka sawta azab xiirug mbugal googu mu cawoon ñooñu ba tey mi ngi ak moom te ku def jaar fañ jaaroon dana ko caw kon ñun li ñu ci war mooy jàpp ci seen loxo tere leen ko xamal leen li ci nekk ci ay musiba lu mu leen mën a jural ci ay musiba fii ci àdduna ak ci àlaxira
tere leen ko sunu kem kattan lum ñu mën a jural itam ñu nangu ko muñ nangu koo supporter ndax Sayyiduna Luut mi ci biir bi muy wax ak ñoom ngir di leen ko tere lañ doon wax ak moom mooy bokk na ca axriju ala luutin min qaryatikum Luut mii moog waa kër mi dañu leen di génn ci dëkk bii moom ci dëkk ba la dëkk waaye bam leen di tere lu bon li ñuy def dañoo jëloon dogal ci ne dañ koy génn dëkk bi kon bu jamono doxee ba tey mu am ñuy wax ñu nga xam ne ñoo taxawaayu Sayyidina Luut di wax ca loola bu ñu leen di tëkku naa leen dëkk sàngam bu leen fa dem ñoom ak sant yàlla lañ koy def ndax waxoon nañ ko ku leen gën te mooy Sayyidina Luut moom daa dëkk ci ab dëkkam ñu bëgg koo génne ngir lu bon lii muy tere kon kuy tere lu bon ñu lay tëkku naa la dëkk sàngam bu fa jaarati alhamdulillahi rabbil alamin ngay wax te bu ñu leen teree bu ñu ta nañ leen wan sunu naqar ci li ñuy def maanaam ber leen kenn ba ñu jëflanteeg ñoom ci genn anam bàyyi leen te fuñ fi jàkkaarloog nit nañ gis ci kanamam mer ak bañ guñ bañ jëf ju ñaaw ji nga xam ne ñoo ngi koy def ndax nag loolu mooy sunu warugar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ne nit ñi nga xam ne dañuy taxaw ci li yàlla digle ñu di ko def li muy tere ñu di ko bàyyi tey digle lu baax tey tere lu bon Yonent bi daf ci joxe woon am misaal ci aw nit woo xam ne dañoo nekk ci benn bateau bi ay étage la am ñu nekk ci suuf am ñu nekk ci kaw ñi nekk ci suufu bateau bi bu ñu soxlaa ndox dañuy génn ba ca kaw tànk ci ndox mi duggaat ñu ne waaw ñun li ñuy def noppale wut ginnaaw ba fii moom ñoo ko moom nañu bënn ab bën fii ci bateau bi saa buñ soxlaatee ndox du jar ñuy yéegati ba ca kaw di déranger daal ñi nga xam ne ñoo nekk ca kaw Yonent bi ne bu ñu leen bàyyee ñu bënn foofu bën ñoom ñëpp danañ bokk alku waaye buñ téyee ci son loxo nag ñoom ñëpp danañ bokk mucc kon ab jullit lii waru garam fu mu gisee kuy def lu mu wërta def kem kattanam mu jàpp ci loxoom ngir tere ko bu ko teree nag mu bañ mu bàyyee koog yàlla moom xam na ni muy def ak koo xam ne moo bañ a jëfe ay ndigalam te bañ a moytu ay tereem ni nga xamee ne waxoon na ci alquran ne nettali gaa yu baax yu bari ay jafe-jafe yu ñu am mu génne leen ca mu ne wa kadhalika nunjil muminin nii ñu musale ñii ñëpp jullit bu nekk ca la nga war a nekk bu mbir ñëwee noonu lañ lay musale noonu la waxe woon ne itam ne ku nekk ci lu mu wërta nekk ñu tere ko ku mu bañ na mu cawe woon ña ko jiitu woon noonu lay cawe ku def loola muy falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan xaasiin wax na ko fu bari foo xam ne day wane ne kii def lu dul noona moom buñ ko teree mu bañ yàlla dana musal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak njub ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak njubadi mu duma leen kon loolu moom moo ci sunu warugar ñun moom la ñu war a def boo defee kon nag li ñuy wooye population boobu Sénégal moom gis nañ ne ñëpp a ko bañ ñëpp a ci taxaw seen taxawaay bi ñu war a taxaw ci bañ ko ak wane ne bëgguñ mu am fi mu des nag ñi yore doxalinu réew mi nga xam ne ñoom day mel ne day am yu leen tënk yoo xam ne mooy tax fenn fi duñ fa ñemee dem lenn ni duñ ko ñemee waxee waaye loolu itam ñoom dañoo war a jàpp ne ay jullit lañ ñu ci ëpp ay jullit lañ ñi ci du jullit maanaam ay chrétien lañ te chrétien itam bañ nañ lii ni ko jullit ñi bañee kon ñoom seen jëmmi boppam dañoo jàpp ne dañ koo war a bañ ni ko ñëpp bañee boo defee nag jëmmi li ñuy wax état bi nag ci boppam nga xam ne moom ay yeneen da ciy ne lañ cay ragal ci waxtaan weesu waxoon nañ fii ne xam nañ ne ñooñu ñi nekk seen ginnaaw li ëpp ci alali adduna yi ñoo ko yor lañ cay ragal mooy ku leen ragal ñu bàyyi leen bañ leen a jàppale te ci wàllu ay financement yu mel noonu waaye loolu itam ab jullit boo xam ne ak ngëmam dafa dëgër dafa am loo xam ne waru koo faale suñ borom bi mu joxee ndigal ne mushrikuun yi bu ñu jegeeti masjidil haram yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da aamihim hada ne leen lu weesu atum ren képp kuy bokkaale yàlla bu mu jegeeti baytul haram mooy kaaba gi bu mu fa ñëwati dañ fa daan ñëw dañ fa indi alal yu bari
moo tax suñu borom teg ci ne wa in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadli bu ngeen ragalee ak ñàkk muy bu ngeen jaakaaree ne li ñu fi daan andi ci alal yéen buñ ñëwatut du ngeen ko am yàlla jox na leen ay garanti ci ne moom dana leen jox alal ba mu doy fa sawfa wa in xiftum aylatan bu ngeen ragalee ak ñàkk fa sawfa yugnikum allahu min fadlihi insha julli ci Sénégal ak ñi yore doxalin foofu lañ war a ne xam ne ñooñu bu ñu leen bàyyee maanaam bu ñu jëlee dogal yi ñu war a jël ci mbir mii te jël ko ngir jëmmi yàlla ak sàmm lislaam suñ borom moo leen di taxawul boppam ba ñee bu ñu leen bàyyee itam danañ am fuñ sukkandiku mën a doxal réew mi. te loolu mooy bu fekkoon ne dañoo doon way néew doole yoo xam ne buñ ñu dimbaliwut du ñu dem du tee dañoo war a taxawaay bi ñu war a taxaw ngir aaya bii suñ borom waxoon julli ni bu yàgg-yàgg ne wa in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadlihi insha boo xamee ne nag du ñuy néew doole mosoon naa ko fee wax fii ay jamono Sénégal moom bokkut ci réew yi néew doole déedéet dañoo wax ne sunu maam Aadama bi muy ñëw ci kaw suuf ndox ak suuf dong la fekk nit ñi di gën di bari di jëfandikoo seen xel ak seen xalaat di génn li ci biir suuf di ko jariñoo bam àdduna agsi fii mu agsi tey Sénégal day ndox ak suuf moom waxoon nañ ko fii lim ci am bari na réew yi ko amut tañ fañ nekk ci wàllu jëm ca kanam ak koom-koom Sénégal xëndu fa te waxoon nañ fii ne la ko dalee ci Rosso Mauritanie ba ngay dem daanaka Gambie wala Ziguinchor lépp am ndox la moo xam ne Sénégal yilif na ci lu bare bari te ñëpp xam nañ géej li mu mën a andil aw xeet wu ko am ci koom-koom Sénégal am ci loolu lépp kon benn nañu noonu boo xam ne doole la suuf suñ mën a bay réew mépp daanaka mën nga ne mën nañ ko bay ay barab yu néew lees ci mënta bay loolu itam bari na ci réew yi àdduna yoo xam ne kenn mënu faa sax far bay ngir suuf sana mel ñun ñu am suuf soo xam ne daanaka lépp mënees na koo bay ak jant bii ne daan ñetti téeméeri bis ak juróom-benn fukk bis set mu génn fenke fii ba so te ñëpp gis nañ tey ni àdduna di jëfandikoo jant bi ci wàllu yu baree bari ak nag li nekk ci biir suuf si ci yuñ am ci ay alal diggante gaz ak pétrole ak ay ñoom zircon yooyu ñuy wax ak or ak yëpp am na Sénégal kon kay Sénégal doona tudd réew mu néew doole li des kay mooy lim am na ko fexee génne jëfandikoo ko te loolu waxoon naa fii ne mën nañ cee jubóog ñoo xam ne danañ ca am njariñ ñoom ñu am ca njariñ te duñu teg ay conditions yoo xam ne day laal suñu pas-pas ak suñu diine adduna agsi na foofu léegi adduna àggatut weesu na foo xam ne kenn da lay jàpp xoj la di jëfandikoo say am nu mu ko neexee yow bu ngeen waree séddoo téeméer moom mu jël juróom-ñaar fukk yaak nangam yow nga am ca tuuti loolu adduna fa weesu bu ñu amoon ñu dëgër nañu war a dëgëre dañuy fexe wax ak koo xam ne li fi nekk ci ay am bu ñu ko mënta génneel suñu bopp itam moom bu ko génnee ñu xaajoo ko ci digg bi wala ñu ëppale ko ca te duñu ci tegal benn charte boo xam ne day laal suñu pas-pas ak suñu diine kon loolu moom ay taxawaay la yoo xam ne ñi yore doxalinu réew mi ñoom la war yooyu yëpp bu ñu ko amee bu ko réew mi amee ba noppi nag boole ci ami ndaw waa li ëpp ci waa réew mi population bi di ay gone yoo xam ne yu taxaw temm nag ngir bëgg a liggéey jaral leen daanaka garanti seen bakkan ci loo xam ne bu ñu ci duggee mën nañ caa des kon yooyu yëpp day tekki rek ne moom réew mi moom yàlla wàccoo na ak ñoom li muy def ci réew yëpp ngir ñu dem ci kanam moom def na ko fi booleel leen ci nag ñu am loo xam ne kenn amu ko ci réew mi muy ay way gëm yoo xam ne am ay kilifay diina yoo xam ne fu ñu leen jëmloo ñu jëm fa bu mbir naree am bu ñu waxee mu sedd guy kon la ca des ñoom ci ñoom ñu yore doxalin wi la waaye ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ daal te ne ci biir réew mi li ci sunu warugar ci mbir mi mooy lii ku ci mën a wax na nga ci wax ku ci mën a jëf na nga ci jëf ku ko mën a naqarlu na nga ko naqarlu ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ngeen gisee kuy def lu dul noona na ngeen ci taxaw boobu taxawaay na ngeen ko dindi ci seen loxo bu ngeen ko manee bu ngeen ko mënut na ngeen ko wax bu ngeen ko mënut na leen mett ci seen xol yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bakkaat jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin